auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Kii nag benn waay la woon boo xam ne mu ngi bokkoon ci waa banu Israil. Dafa amoon ñaari doom yu ndaw mu yar leen son si ñoom ba ñu màgg. ñoom ñaari doomam yooyu nag ñoo màggandoo waaye nag bokkuñ woon jikko. ci noonu seen baay jàngal leen li nga xam ne mooy mbayum fur wi ba ñu mën ko. moom seen baay nag ba nga xamee ne commencé naa màgget mu daal leen dajale ñoom ñaar pour dénk leen mu dénk leen ñu fonk liggéey ak jubal te bañ di noonoog yu ni mel. ginnaaw gi nag ab diir moom seen baay jooju daal di faatu bàyyi leen alal ju bari ñu war ko séddoo ñoom ñaar nag. ki nga xam ne mooy kenn ki daal di jël alalam mu daal di jël wàllam moom ba mu ko jëlee rek ci sens dafa sant yàlla ne ko yow yàlla suñu boroom nag du ma fàtte sa jaam ñi nga xam ne dañoo ñàkk danaa leen jox ci seen wàll ci alal ji. waaye keneen ka nag moom naka la jot alalam rek daal di koy denc xombe ko ba nga xam ne bu kenn mësaana ñëw ci moom ku ñàkk day gëmm ay bëtam ba du ko gis di ko yërëm ak yooyu noonu. moom daal lépp leen dong moo ko yitteloon mooy nu yokkee alalam ba mu gën a bari waaye nag daanul dimbali kenn. ki nga xam ne mooy ku nekk nag daal di nag jënd suuf defar fa li nga xam ne mooy ay jardin. ci jardin yooyu nag am ñaari jardin yu mag yu rafet yu lool sax teg ci nag moom yàlla suñu borom da ko joxoon xéwal gu bari alalam ji fu mu toll muy gën di yokk. teg ci it yàlla suñu borom yamul ci jox ko alal rek waaye da ko joxoon ay njaboot yu bari ñooñu ñoo ko daan dimbali nag ci liggéeyam. mu mujj nag nekk koo xam ne dafa bari alal lool ëppale fuuf keneen ki mooy ku gëm yàlla ki. comme que nag moom instant yi am na alal yu bari mu commencé rëy nag benn bis nag mu dox ba dajeek mbokkam moomu noonu di ko commencé di ko xeeb ak yooyu di ko tuutal naan ko xool na nga mel ak sa yére yi yow amoo dara xool ma rek man maa la ëppale alal maa la ëppale ay doom kaay ñu dugg sama jardin bi di ko tuutal di ko xeeb ak yooyu noonu. kañ dugg sama jardin bi nga xool sama jardin bi ni mu rafetee nga xool fur wi yeeg dex yeeg yooyu noonu. lu gis nga man sama alal ji fu ma toll day yokku te xam naa ne sax nag day sax du mës a jeex. ba mu waxee loolu nag mu daal di noppi nag. bu dee nag yamal xiyaam ki nga xam ne danga koy ragal non man sax jàpp ma ne yamal xiyaam am na ak yooyu noonu. bi si penc moom jàpp ma ne am na te jàpp naa ne sax même bu fekkee am na sa yàlla suñu boroom dana ma fa jox comme lu gën lim ma jox fii nii. xanaa gisoo yàlla suñu boroom nim ma joxee xéwal fii waaye mënta ñàkk daal moom buñ demee fee it bu fekkee am na dana ma jox xéwal comme ni ma ko joxee fii ci àdduna bi. mu daal di continuer ay reetaanam. ci noonu nag waaju gëm yàlla ji moom daat koy xool di jooy ngir yërëm ko rek ngir nag da ko bëgg a teg ci yoon naan ko yow sama mbokk mi ndax da ngay weddi yàlla mi nga xam ne moo la bind teg ci jox la xéewal gu bari gi ak doom yi yëpp nga am ndax da ngay weddi yàlla mi nga xam ne moo la bind ci sa biiru ndey nga nekk gone gu tuuti. ndax yàlla moom noonu dafa tële bindaat la ginnaaw ba mu la faatee te ngaa jéem a dindi kéefër gi nekk sa xel mi ak ci sa xol bi. nu ko nag alal ji ngay ndamoo ak doom yi alal ji ngay ndamoo dafay jeex doom yi dañuy dee àdduna bi it luy jeex la te jardin yi nga amit di ko ndamoo yàlla suñu borom mën naa xëy rek wowal ko koŋ ba mel ni mësut doon moom
mu ne ko yow sama mbokk mi xanaa doo xalaat sax boo duggee ci sa tool sa jardin yi nga wax laa ilaha illallah amul benn buur bu dul yàlla laa quwwata illa billahi amul kenn ku am kàttan ku dul yàlla laa quwwata illa billahi amul kenn ku am kàttan ku dul yàlla mu ne ko sa wedd gii nag nga wedd moom du la jariñ lu dul dalay lor rek ndax yàlla suñu borom mën na laa mbugal fii ci àdduna nga ciy teg sa bët te doo ci mën dara ba nga xamee ne nag mbokkam mi wax na ko loolu au lieu que mu jéem a dellu ginnaaw waaye dafa gën a sax ci kéefaram gi gën a rëy benn bis nag muy génn di dem ca jardin ya ngir gën a mën a puukarewu waaye nag ba mu demee sa jardin ya lam fa gis nag mooy dafa fekk dex yi wow koŋ yi nga xam ne mooy fleur yeeg yooyu it daal di dee gàncax gi it lépp dee waa ji daal di daanu xëm nga xam ne nag li nekkoon ci jardin bi yépp yàqu na waa ji commencé nag di yuuxu di réccu di wax naan aka neexoon de ma bañ a bokkaale yàlla aka neexoon ma bañ a mooy yàlla mu naan yaa laytanii lam usrik bi rabbi ahada boo defee nag xissa bi nii la ko alxuraan nettale a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنقل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن ساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولو إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح سعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم kon bu ko defee xisa bi fii laam wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu